bagel, dem na bay man. Tama sope, mate man. Kama tuma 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 lumay de. Kama tuma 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 lumay de. Ah. Mai. Non. Tu l'as Moi, on fait la cagia. Moustapha, yow kay nga tek attaay ji ana ki don attaay fi demb sax mom way na ñew wala keneen ñew attaay ci yeen te ngeen di tok fo bëgg nek no sop xama ñoo sop sof ngeen torop yeena nu jëndlo attaay do leen ko tek wala ngeen wo ki kay tek ah sa ci yow fofu na xana da nga mom daayra ma ngi for bëd son okay foro bëd da nga japp bëd fu tollu assalamu alaykum
Je suis un peu plus de temps. En tant qu'ancien militaire, wow. Quand on est venu à la maison, quand on est un commerçant, il y a un bureau. Il y a un bureau. Il y a un bureau. Boy, bobu di entraînement ñukay woy xoma coach ma gis coach ak maymuna ci taxi maymuna nak sañ ci ban joggu mom tak grefasam and ak mom ñu lonko nak duggu tak arrêté taxi duggu nak xamone naane bu ñu né maymuna rek boy bi yow moma jigen rek jigen moma jigen rek ngay ñew legi yow gani ki après tanga gaaw tanga lu di def waaw ñew mi le ki coach sax yob na son fils dougléne mu dem keur man ma baye da nga dul baye nak mana eh man nak kay ma dina man mo dama égalé sama mission ndey fadou diop sama geer gogou nek états-unis moma yobande ay serigne di morko yob xamna bo len dem yeen ñaar yene dem man ma ngi jaar ndam fay dem yow ya na jox information way mo mo ba dem dama lan ko wax rek nga xam ko bi yeen ma investigation do ngi jam mu ma ngi dem de ayo xam ci tuddo sodom bëgg lu mu am dongo tax mu ñoo ci jotaay bi dika yaq ta xam na ne mënu fe tok man gaw mako de li mu wax bala mako gëm dama ci tek sama bëtt may mu na ak kos ma may lamay baye du am may mu na lepp lu mu duggal toufal lu ñu lu ci kër ga gatt jongo bal mom la ça fait l'occasion buñ ko fa fekkul c'est sir que di fekk jongo bu ñu dem ñu régler ko à notre manière yeugle attaque ñu dem di ñu sukkar goore la gaaw sukkar na ma la sukkar tok ki nga xamne mi ngi nonu rek kenn da wax ay waxam Thank you.
Je suis concentré.
ak energie bi mu ci def do ma sa xalat ni waxul deug te lima gëna metti ma metti ma moy lima tabaxone ci keur gi moy nan ya omelette tuji ciopati di may commencé wala am ci lool lepp assemble ciopati nako duug ko ci poubelle mbale ci ab romba ab romba te di nga gennat budget hein fu nga gennat budget doxal bi ndax fim lima gis ni may roccé ko yaqna sama assemblement ba legui yaqna yaq mom yaq kay fay ko yaq da nga am lo assemblement am lo yaq ci mom ba nya meuna yaqal da wayani xamna giir gami wayani mi nako sama collègue de travail no yaq sama mbegel dem na bayima sama sope fatima Tuma lumay de Khama tuma lumay de